C'est une chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu
Usman wa Ali
في
من واجروا على إجاني فوق تر وكرام ساغ سراحة سرا كي يجيء بي وأن يكون له أجر ومقدار ومن بجواد كي يفوز بما يعطى من الأجر ثم الفقراء وعلى البر مرات لينقسم حتى يتوب لمن بذنب خفاف وإن أبصر صديق سلام وتاب سيسام بزار
minhu
Amen.
عنهم رداء الله عود bil
C'est une chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu